يالله بالمصطفى سيدي الله وبخليلك إبراهيم يالله وبكليمك موسى صالح خدر وبشعيب وإسماعيل يالله وبسليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يحيى هود يالله هارون يوسف إلياس وآدم داود وزكريا jaara sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay jigéen ñi ci dunya jaaratulaay maam jaara sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay jigéen ñi ci dunya jaaratulaay maam jaara sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay maami Sëriñ Basiiru sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay maami Sëriñ Basiiru sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay maami Sëriñ Basiiru sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay njara bisimil ilaahi ma jooma sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay njara bisimil ilaahi ma jooma sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay njara bisimil ilaahi ma jooma alhamdulillah sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay njara ngir ñépp ñépp ko gàddu sant war di koy wole siyaare ka ñaanal jaaratulaay njara ngir ñépp ñépp ko gàddu sant war di koy wole siyaare ka ñaanal jaaratulaay njara ngir ñépp ñépp ko gàddu sant war di koy wole siyaare ka ñaanal jaaratulaay njara budul kono ku sunu maam Maryama jaaratulaay ko ñépp jaaru jeyim tey jaaratulaay sunu maam Maryama jaaratulaay njara budul kono ku sunu maam Maryama jaaratulaay ko ñépp jaaru jeyim tey jaaratulaay jaaratuna ko ñépp njara budul ko nekk rawdatu maam jaara fi ko ko buur ya daa xare duñ dem jannatulaay jaara fi ko njara budul ko nekk rawdatu maam jaara fi ko ko buur ya daa xare duñ dem jannatulaay njara fi boroxa njara nee leen ko alhamdulillah li ma baala xaay maam jaaratulaay maanaam am nay bokkam am na ñu ko jàppale ñeneen ñoo xam ne
ñun ñi di taalibeem sës ci moom ñi di ñu tudd di ko tudd buñ doxutoo nit dana am ñu dox lam bëgg ñu def lam bëgg ñooñu dañ ko def waaye daa gën a rafet ci sunu der ñun ñii nga xam ne li Kajoor di wax mbay ci sa yow taal ñun ñii nga xam ne dañoo bokk ci moom te yéen ñii suñu borom dama booleeg yéen te boole boobu mbir la kon lu ànd liggéey bii dañuy gërëm loo ci ngeen def jëf ju maanawu lu mu yittewoo ngeen jàpp ne noo ko war a def lu mu yittewoo rek noo ko war a def kon sant nañ leen ci jëf ji ah doxin bi ngeen ci dox ndax yàgg na maa wax ne sëñ bi de war ngeen a seet ruxisa bu ngeen di def di ko siyaare ji ba la ngeen a def ah ren jii nag bi ngeen ko defee sama xol sedd na ci lool waaye fi mu ne itam tiitoon naa ngeen ñëw fii sax maanaam liggéey bi di manqué gannaaw defe ngeen ko nii nag ah mën naa gën a rëy sax ci seen xol ni mu demee waaye nag gis na jëf bi ndax moom pësteef bi rek ak yi am doogug liggéeyal soxna si ndax moom bu ñu liggéeyalee soxna si dina liggéeyal soxna si suñ ko liggéeyul dina ko liggéeyal ndax saa suñ mësee ñëw danañ fekk mu jëfal mu loo xam ne li mënaluñ ko suñ bopp nangami at mu di ko doxal na looloo waraloon sax ma ne leen nan fexe ba da ngeen di jëf ba di dalal xelam dem siyaare ji ko mu xam ne fàttewu leen ne mooy seen buntu ci soxna si ndax lu nekk ñun ñëpp lii def jëfi suñ borom te jëfi suñ borom jooju moom mii dagitu soxna Fat Dieng te soxna Fat Dieng dafa am yan bu rëy bu ko sëñ Touba yan ci njabootu sëñ Touba gu jigéen gi te loolee man yëg naa ne moom mii da caa yenu yanam boobee daf ma caa yenal kon nun noo ngi leen di sant bu baax ndax ñun ñëpp noo Daaru Salaam googu ngeen bokk ak ñi ci bokk ñëpp sëñ Touba rek ngeen am te la sëñ Baara waxoon sëñ maam ne ko bi mu ko waxee màggalu soxna Fat Dieng gi muy sëñ Baara di xalif di sëñ Touba ci kaw suuf mu laaj ko ne ko bis ba day moom dafa ñëw ndax ñu di la ci laaj ndigal nga xam nañ ko wéyal wala dañ koy bàyyi mu ne ko kenn du ko bàyyi soxna Fat Dieng ku ñu war a bis ba dañ koy wéyal ne ko ku war a liggéeyal sëñ Touba war ngaa liggéeyal soxna Fat Dieng moom yàlla xam na ko maanaam la ma ci dégg la muy tuuti rëy na fi man ndax pëstéef baa ma ca moo ma ci yitte ndax yàgg naa leen ko wax ginnaaw moom buñ doxee day dox buñ doxul day dox nee na soxna Jaara ñi ngeen koy jëfale gis na ko mu ngi leen di ñaanal nu ngeen koy defee gën koo am kartan gi di ko def suñu borom gën leen a jàppale ba ni ngeen ko bëggee ci pëstéefu liggéeyal soxna si te mu andi koog yéen nii yàlla di boole ni ci dimbali ñun ñëpp ñu sant na leen gërëm na leen loolu moom la waxoon kàddu yi tàllal leen ñu ñaan yaa doonu Mariama yoo maam Jaaratullah Jaaratuna maka nee leen salaamul aleykum yaa doonu Mariama yoo maam Jaaratullah aleykum ko Jaaratuna maka xisaab nu Mariama ruulay kunna dilu ñëw fa yakoonu Jaaratullah koonu Jaaratullah alaay sa Seex Bamba ne xaadama yakuni lama wala yakunu li mumkinin minallahi sa Bamba ne xaadama yakuni lama wala خادما يكون ولا يكون لممكن من الله خادما وليس شيخ بابني خادما يكون ولا يكون لممكن من الله خادما بلاي شيخ بابني خادما
يكن لمن ولا يكون لممكن من الله خادما يكن ولا يكون لممكن من الله يكن لما ولا خادما يكن ولا يكون لممكن من الله jara male niyo kasiyaare ko yërmuk yow xol yaa ngi ru yaa ngi sun cër yaa ngi lillaay yaare ko yërmuk yow xol yaa ngi ru yaa ngi sun cër yaa ngi lillaay jara male niyo kasiyaare ko yërmuk yow xol yaa ngi ru yaa ngi sun cër yaa ngi lillaay njara yaa jar siyaare dira bisuku tey joxe ay xaddiya lillaay ngir maam jaaratullah diram te suku tey joxe ay xaddiya lillaay taala barakaatu mbokk ji di mbokk taalibe yi ñoo leen di nuyoo fii ci Porokhane ci kër Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Mame Mor Pakala mu mel tey ji dañoo ñëwoon nag di waajal màggal gi ci ndigalu Serigne Baye Cheikh Ndiaye mii suñu jëwriñ ak Serigne Ousmane Fall ak mboolem ñu àndal ñëpp man mii di wax ak yéen maay Serigne Mbaye Diop di topp ci Serigne Ousmane Fall mii di jëwriñ ji mu mel ni tey doo ñëwoon doon jébbalee suñu liggéey bi ci Serigne Mame Mor mi nga xamante ni Serigne Mountakha mi nga xam ne moom lañ ñëw fekk si fii dalal ko tey nag bu leen gisee sunu image bi nga xam ne leen darul ko du ay kàddu sant ak kàddu soññee jëmale ko suñu mbokk taalibe bi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi nag moo nekk ñu xeeb ko lool wax dëgg yàlla di am contentement ak mbégte bu baax a baax mu mel ni kon dañuy wéyal kàddu gi rek jox ko mel ni sëñ Ousmane di suñu jëwriñ mu tafal ci ay kàddu pare sëñ mu doon taw sëñ Mame Mor nga xam ne mooy wàllu liggéey bi jëm ci wàllum oto bi kon nag liggéey bi mu ngi nii wax dëgg yàlla xeeb nañ ko lool nag ci kanamu sëñ bi sëñ Ousmane bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi man la dongali Ousmane Fall depuis jiite daayira Kanzul Muhtadin bi dëkk Touba Ndam te Baye Cheikh Ndiaye jiite ko ñu ànd ko sëñ Mountakha moom sëñ Mame Mor Pakala di ko ànd ak moom at mu jot fii ci Porokhane tey jii nag bi dee suba la màggal gi muy àllarba ji nga xamante ni ci la nekk di ci guddi gi suba di màggal gi ñu fas yéenee waaj màggal gi mu jëm suba mel ni lépp solo ci màggal gi ni ko kilifa yi baax yi di waxee mooy guddi tey jii ak bëccëgu suba lañ wax ni moo ëpp solo ci màggal gi moo taxoon nag guddi gi ñu ñëwoon andi woon li nga xamante moom la waa daayira Kanzul Muhtadin muy daayira Maam Jaara bi liggéeyoon ci mboolem at mi yëpp ci àndoon koog mbooloo mi xam ñoo nekk ndaam yëpp ak Daaru Salaam ñu dajale woon ko andi woon ko dina ko jox sëriñ bi ngir mu gis ko ñu doog koo yóbbu comme ni ñu ko baaxoo defee chaque année dañuy def saa bu ndikkee dajale lépp wan ko sëñ Mountakha ba mu gis ko ñu doog koo yóbbuwaat nag doog koo jëfandikoo ci màggal gi mu mel ni kàddu yi dafa mënutoon a ñàkk ñii nga gis ñu taxawal ñii ñu bokk ci liggéey bi sëñ Modou Dieng mi moo yor kàddu mbooloo mi sëñ Mbaye Diop mi bari kàddoom léegi moo topp ci man su ma fi nekkul rek moo fi nekk lépp loo xam ne war naa ko def ci nekkuma fa rek moom mii moo koy taxawu sëñ Seynou Gueye ànd koog moom daa ne ca waañ wa waaye ak sëñ Khadim Ndiaye ñoom ñëpp xam naa bu subaa dana leen jox kàddu ñoom itam ñu fesal seen yéene ñoom it waaye ñu xamal leen ci gàttal daal ne liggéey bi moom day doog a tàmbali rek li ngeen gis lépp daal waa daayira bi ñoo ko liggéey bokk na ci nag ngoon yi xam nañu ko doon amal ca ndaam doon ko ànd ak mbooleem ndaam yëpp ak Daaru Salaam yëpp ñàq bañ ci doon dajal lépp di ko andi mi ngi nii lépp ci màggal gi la jëmaat su ko defee ñu jox kàddu gi suñu mot jeng rek moom itam di soññi nag mboolem koo xam nekk na ndaam mboolem ko fa nekk rek te bokkoo ci liggéey bi ñu ngi lay soññ te di la woo ci liggéey bi liggéey soxna si moom kenn wut a xaar kenn ñu la ci woo waaye ku gis nii mu demee war ngaa xam ne liggéey bi liggéey bu ndaw te ñi ko seqit borom pas-pas lañu borom pas-pas lañu. jërëjëf sëñ Ousmane
jërëjëf sëñ Mbaye kaddu yi am na solo lool ñu ngi leen di jaajëfal di leen xamal ne liggéey baa ngi nii mboolem kun ci mas di dajeeg yow rek di la ci laaj addiya lii rek leen ci bëgg fexe ba bu ndaje fii ci Porokhane addi jigéen ñu koy dox jigéen ñuy jox ñu def ko ci liggéey soxna jaara bii ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di saare sëñ Mountakha Mbacké moom sëñ Mamor Pakala waaye di delloo njukkal sunu baay Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo nu tàggat ci liggéey bi ban agsi fii ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm ak mboolem sunu waajur yi ñu bokkal liggéey bi bépp di leen siyaare bu baax te di leen jaajëfal di siyaare waa Ndaam gépp di leen xamal ne liggéey baa ngi nii bopp dafa doxuk joor te lu waay sànniwut doo ko for ñu xam ne liggéey soxna jaara bi mboolem kuñ ci mën a masi ànd rek loolu na ci jox fii lañ koy indi ci Porokhane demul ci sun poos demul ci poosu kenn fii lañ koy indi ci liggéeyu maam jaara bi bokk ak taalibe yi maam jaara yëpp kon ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu waajal ko bu déwénee bu ñu jógee Porokhane ak jàmm na ñëpp waajal liggéey bi te xam ne du yomb liggéey li def lu baax moo mënta yomb kon na ñëpp da gën a jaajuwaat gën a takku fa seenee jàpp ci liggéey bi te xam ne liggéey sëñ Tuubaa bi rek moo am solo ak soxna jaara kon ñu ngi leen di jaajëfal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh kàddu yi am na solo lool mel ni moom mi moog Seynou mi sëñ Seynou Gueye mi ñoo doon amee taxawaay bu am solo ci ngont yi doon def comme ni nga ko waxee léegi rek ngont yi yëpp nag lan ko mën a jël du maatoo rek jëmut suñu poos andi ko fi ñi nga xam ne mën noo ñëw seen tànk xaw a diis ñu indi leen ko fii jàppal leen ko defal leen ko ci liggéey soxna si moo waral lool kon sëñ Seynou dañ la jox ay kaddu rek nga sànni kaddu yu néew rek yu gàtt rek su ko defee ñu jàll ko ci mbooloo mi ndax suñu lamp moom war naa mën a jàlle ay kaddu incha allah. jërëjëf sëñ Mbaye ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp rek di jiital ci nuyu bi sëñ Mountakha di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool waaye nag ñuy wax ci kaddu daayira bi nga xam ni mooy daayira maam Jaara bi nga xam suñu baay Cheikh Ndiaye ko jiite liggéey bi rek ci la ñuy soññee kenn ku nekk gis xam na ni berne yi bari na waaye ngonti maam Jaara yi doon amal ci koñ bi di ci laaj adde yi soxna Jaara yi moom rek moom ma waral lii ndax bis kat dañ koy waaj moo tax ñu nekkan ci wàccaay wi rek ngir lépp mën a jag doo gisee ndugg mi ni mu baree nii ak nag yi ci ginnaaw kenn ku nekk xam na ni liggéeyam soxna si moo mel nii waaye nag ñu ngi soññaat ñëpp rek di leen balu àq ci li nga xam ni mooy liggéey bi naan ànd ak ñoom ñu leen di soññaat nag ñuy gën di fonk ngont yi di ko fonkaat bu baax gën a fonkaat nag daayira soxna jaara bi ba déwén nag jàmm duñ fa àggee kenn ku nekk mën ciy liggéey ndax liggéey soxna si nag moom lu suñ baay Seex di faral di wax rek bërigoo ci mbattal la doo tegee sa loxo mu dem doo tegul sa loxo mu dem kon nag tegal sa loxo rek ñu mel ni yaay doxal te doxaloo dara kon sëñ Mbaye ñu ngi soñ sant ñëpp rek di leen gërëm di rafetlu tubaarkàlla kàddu yi. waaw jërëjëf sëñ Seynou kàddu yi am na solo lool matale na wax dëgg yàlla ñu ngi ñaanal jàmm ak taw fi bàkki sëñ Touba waaw kon sunu yaa Mati Ndiaye mi nga xam ne moom moo yor wàllum liggéey soxna yi mu ñëw jàll ci ay kàddu rek ay kàddu soññee ndaxte mata na ko ndax it wax dëgg yàlla bu ñuy wax liggéey soxna jaara soxna yee tax bu ñuy wax liggéey soxna jaara soxna yee tax ñu naan liggéey soxna jaara sunu yaa Mati daal mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm di ñaanal sunu baay Cheikh Ndiaye yàlla yàggal ko fi mi ngi sant mboolem soxna yi mu àndal liggéey bi li ko commencé ci yaa Maram yaa Binta yaa Maam Jaara Diop yaa Ndey Saar ak sunu yaa Xu Jongom ak mboolem ñi nekk ca gox ba bépp sunu yaa Mati nee na mi ngi leen di sant ndax yéen a ngi koy jàppale ci saayir di ko jàppale ci baatin ndax mel na moom dong bu doon mel na moom dong ba léegi yëf yi taxaw na bu yàgg waaye yéen a ko jàppale teg ko loxo di jël seen xalaat yu baax seen alal di ko def ci liggéey bi kon fu liggéey bi agsi rek yéen ak moom yéen a ko ànd kon mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaan ñu gën a dolliwaat laxasaay yi gën a farluwaat ci liggéey bi rawatina sun soxna yenn ca dëkk ba kon ñu ngi leen di jaajëwaat di leen wax ngeen dolli seen i laxasaay te ñëw ci liggéey bi te xam ne ñoom sunu yaay yi liggéey nañ ba wàcc kon yéen leen war a aw kon ngeen ñëw ci liggéey bi liggéey ci soxna jaara ndax ñoom def nañ di leen war ndax ba dara du dara ba léegi ba daray dara ñu ngi ci liggéey bi te tàyyiwun mukk kon ñu ngi leen di soññ yéen di leen wax ngeen jàpp te gën a góorgóorlu te xam ne liggéey soxna jaara rek moo ci am solo
sunu yaamat neen mi ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw sunu yaa ko mel ni sunu yaa Binta moom it daa ñëw ndax moom it wax dëgg yàlla ku am passeer ci liggéey bi bu loolu yàlla ñu ngi sant nag képp ko xamante ni jàppale nga nu ci kuddu bool cin mbana ay baas te yàlla rek tax ak jëmmi soxna si sant na la gërëm nañ la kon sunu yaa Binta Diop moom lay jox moom mu jàllale ay kàddu ndax moom it wax dëgg yàlla ku am kàddu yi kii la rek lu mu gën a tënku rek ca la gën a bisimilah. asalaamaaleykum amuna daayira Maam Fall maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar ñu jox seen waaj nga xam ne lii moom kenn defalu ci kenn ku ne sa bopp ngay defal lu ñu waay def bu ne sa bopp nga ko defal fas yéenee liggéeyal Maam Jaara boo doon bàyyi Fall Maam Jaara rek di ñaanal suñu gone yii nag yàlla nañu yàgg ànd ak ñoom barke Borom Porokhane yàlla nañu yàgg ànd ak ñoom ndax aw nañ nit yu baax daa nañ ci sonn bu baax a baax ne waaye fi mu ne nii aw nañ nit bu baax a baax yàlla seen taxawaay yàgg barke Sëñ Jaara. jërëjëf sunu yaa Binta Diop waaw kon ñu jox sunu yaa Maam Jaara Diop mais moom xam ne soxna Jaara lañ ko duppee kooku nag buñ nga joxee kàddu jox nañ ko war a jox kàddu. ca kanam rek yal na yàlla defal ñu jàmm ñu fan gudd ànd ak ñoom dafa ñu taxaa yàlla fi yàgg te yeneen bi te ca kanam rek lii moom ca kanam rek ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm yéen a nu may doole yéen a nu jàppale yéen a nu may doole yéen a nu jàppale bu du woon ak yéen lii lépp duñ ko man waaye nag Maam Jaara moom lu ko waaye lebal mu fay la ko barke Sëñ Touba man de li ma ci def rek soxna see tax ma def ko barke Sëñ Touba Mbacke te yéen itam am ngeen ci yéenal torop ñu ngi sant ñu ngi gërëm daal ñun daal suñu xol dafa seddu guy ndax yéen ci soo ba léegi yéen a ngi ci waañ wi bàyyi wu leen sonn leen waaw